loolu dernière quart de finale la loolu revanche la 2-0 lay doon wala 1-1 Serigne Ndiaye moko daanon sank Serigne Ndiaye Ablaye Ndiaye Tiatou Robel Ablaye Ndiaye Serigne Ndiaye Corias l'arbitre dafa gañu dafa gañu la wax Ablaye Ndiaye Serigne Ndiaye Serigne Ndiaye jeli nako Ablaye Ndiaye genné ko Ablaye Ndiaye amul japp ngembu Ablaye Ndiaye Serigne Ndiaye Tiatou Robel bo genné da ngay jël avertissement Ablaye Ndiaye Tiatou Robel ak Serigne Ndiaye yénal 2-0 lay doon wala 1-1 lolou dinañu leer ci kanam Paysan tay lambak lamu lambo wala ñom fo pelelu Serigne Ndiaye wala Corias Corias wala Serigne Ndiaye Serigne Ndiaye 2-0 lay doon wala 2-0 lay doon wala Serigne Ndiaye takna 2-0 lay doon wala 2-0 lay doon wala Serigne Ndiaye Ablaye Ndiaye 2-0 lay doon wala 2-0 amna Serigne Ndiaye daan nako 2-0